gaaw leen ngeen abonné ci seen YouTube bi di TVKMBN ñu tuddee ko TV Khalifa Mouhamadou Bassirou Ndao ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ak yi xew ci biir réew mi ak ci bitim réew. ñu lay ndokkal ci bisu mawlidu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Seydi El Hadji Mandaw moo ñu waxoon ne wa kullu man jadda lil mawludi yuxsimu fa fawsuhu bi nabi xayru mukatami tax na ñu bàyyi suñu hitte bàyyi suñu xaajo bàyyi suñu soxla yëpp dajee fii si Daaru Salaam dëkk Mawlana Seydi El Hadji Mandaw ngir màggal rasulullahi bi si juddoom loolu ñu ngi siy ndokkeel mboolem taalibe El Hadji Mandaw fu ngeen mën a ne suñu xel a ngi leen di daj ñu ngi leen di ndokkeel di leen siyaara di leen ñaanal jàmm xam nañ ne fu ngeen mën a ne seen xel yi ñu ngi Daaru Salaam waaye ñu ne yéen a ko bokk ndax fu ngeen mën a ne seen xel yaa ngi fi te li ëpp si yéen seen loxo dikki na ngir mbiram gàmm gi kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura ak xéwal yu yokk fu ngeen mën a ne di leen siyaara boo xam ne yàlla moo ko nommé rasulullahi signé xalifam waxoon dañ ne rabbi min afraadi ummati ahlil xilaafaati yaa waarisu ya allah Seydi El Hadji Mandaw mu ne yàlla moom lim na ko ci benn xeet wi waaye yàlla lim na ko it ci xalifa yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne dem nga ba mën a nekk xalifam jaxasoo nga ak moom xemul foofu waaye nee na yàlla wasagal na ko cofeel gi mu am ci rasulullahi dem na ba sabab boromam subhanahu wa taala defal ko tawfiq di ko man di wan rasulullahi fi kulli haalin wa waxtin fi kulli laxsatin min a laxsaati juróom fukkaat tàggoowut ak moom biñ ko laajee daf ne cofeel rek moo ko indi ndax iskullu waamiqin yuhibu iltiqaa maa hibbihi mukassirin tamaluqaa loolu nag moo indi rasaqana allahu mulaqat nabi bi joodi wa fadlihi mustawhibi kon diggante ma rasulullah cofeel la nit ki nag loo bëgg mu jaral la moo taxoon Seydina Mamad jaral ko lu ne bi mu feeñee jamono 1901 ba niñ koy noppee gis 1977 léppam rasulullah la nee na dundam yëpp jox na ko rasulullah soo demee si téeréem bële muy yawaaqitu faraydu da nga dégg mën a wàcc bi nii faaniyan fil hibbi murtaqiban bi wasfi hilmika yaaxlim yàlla nang ma tànn ma jeex takk ci rasulullah bu ma dese dara kon moom desewu dara bam de ndaw ba ni muy màggat moog rasulullah diinam ji ci la ne sunnam ji ci la ne mosul koy teggi ndax waxoon na ne du def lu wuteeg sunna Seydi El Hadji Mandaw kon ko moom lépp rasulullah la li ci gën a saayire mooy boo jëlee njabootam yàlla bant yi ko may ñu nekk ay góor ñëpp rasulullahi la leen tuddee ñi ko yàlla may ñu ay jigéen soxna rasulullahi la leen tuddee ak doomi rasulullahi yi nga xam ne ay jigéen lañ dëgg loolu mooy jeex si nit ki wolof yi dañuy wax ne koo fonk naw ko rek ngay tuddee sa doom moom nag yàlla dogal na rasulullahi la fonkoon moom la nawoon dundam yëpp rasulullahi la moo tax mu xam si lu si kenn xamut mooy yàlla may na ko juróom fukki at fi kulli haalin wa waxtin mu ngi gis rasulullahi sallallahu ak bëtam bi te nee na bu yoomal xiyaamee diggante moom kenn du si jaar kon diggante moo rasulullahi loolu la cofeel googu nag moo sabab mu am xam-xam bu wér xam ne màggal juddug rasulullahi dafa war màggal juddug rasulullahi dafa war moo taxoon mu ci daan def hitteem lépp lu man dana ko ci def lu mënut dana ko jéem ngir bis bi rafet te lépp lu mu ci daan def dafa daan wax ne yàlla rek moo tax mu koy def daray puugari newut ci lépp yàlla la sunna la koy teg comme ni nga ko gisee fii waxtu wu jot sëriñ bi mu ngi jëm si jàkk ji ñëpp topp ko loolu mooy màggal rasulullah dëgg lim indi muy diine islam da nga caay ne bu baax a baax doo ko rax ak dara booba ngay mën a màggal bis bi dëgg gis nga li xew Daaru Salaam loolu ma fa cofeelam ci rasulullah mooy feeñ bi bisu tey mooy Seydi El Hadji Mandaw moo tax mu sos gàmmu bi mu feeñee jamono ban ni muy noppee gis baayam laxas dem jàngi jaamal am fa juróomi at dajale mboolem xeetu xam-xam yi si juróomi at yooyu ba laajteetu dara ci la dem ñibbi nag ca dëkkam maamam Ngambi am fa juróomi at xan mu njëkkam gàmmuwut xan ma ca topp la gàmmu kon 1930 nga koy noté béy la rayoon kenn si soxna yi nga xam ne soxnay nijaayam yi moo ko joxoon béy wu xonq waxul kenn day gàmmu moom la ray rek ngir màggale ko juddu rasulullah guddi gi si njaayaan la toog moom si cofeelam si yonent bi la doon wane moom mooy wëy Hamsiya taalibe yi di ko aw biñ paree moom moo doon firi di leen wax borom Hamsiya li mu wax si téere bi pour seen cofeel gën a yokk rasulullah yàlla di dem si mbaaxam gi
ak yërmaandem gi ba borom xam si yàlla xamoon ba koy wax si rasulullah yàlla may ko may gu gën a rëy loolu ci mayam rek moom subhanahu wa taala jox ko xam-xam bu rëy ci asmaa muhammadiya mu liggéey téere boo xam ne ci yonent bi laay wax te baalut ko dara mu tuddee ko luxlu almaknuun fi sadaf téere boobu ñun moom la ñuy gàmmoo yàlla si mbaaxam gi may ko beneen téere boo xam ne xolla maaw yu njëkk ya xaarif yu njëkk ya xutbu yu njëkk ya mboolem nit ñu baax ñi nga xam ne xam nañ cër si yàlla bëggoon nañ ko yàlla xëñ leen ko jox ko Mawlana Seydi El Hadji Mandaw muy asmaa laay husna mu liggéey ci loo xam ne gisaguñ ki ko si liggéey lu ko njëkk dégguñ ko si liggéey lu tolloog moom gisaguñ ko liggéey gannaaw bi mu demee mu Yawaaqit Faraa'id moom itam mën naay gàmm ndax wax na si yonente bi lu nekk mu jigi nag mu bàyyi téere bale jël nag dañuy wax ne nag booy waaliyaan sa dëkk moo tëggut ñun na suñ dëkk moo tëgg moo tax lim bind ci lay xem te ku ci xem wax lu doy sëkk ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moo ko gënoon a xam ñëpp noonu na xam ne yàlla ni ko borom xam-xam yi xamee mooy gëm gu te réeree ko jëmm jële sanam ma xam na rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu xamee ndayam ak baayam moo ndayam dund nañ juróom-ñetti at wala fukki at moo baayam ñaar fukki at ñeent ñooñu boo nekkee ñoom xanaa da nga leen xam nee na ni mu xamee rasulullah moo raw ñooñu sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel jullit ñëpp di ndokkeel sëñ bi ak sëriñ Sénégal yëpp di ndokkeel jullit yëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne bis bi moom rek lañ xam muy bisu yónent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu suñ maam bayee ba léegi ci lañ ne te di ñaan yàlla rek buñ ci dëñ mukk
yaakaar naa ne loolu sax du mën a am buñ jëmee ci wàllu gàmm gi gàmm moom fii yàgg na fi sëñ Omar Ndaw ba mu ñibbisee ñàngaan ca daara ja ba tey jii gàmm mosut ñàkk am ci këram bi mu ñibbisee Ngambi la jaar def na fa gàmm ay at sañ ci dëkk bi ñëw Medina Ndewen def na fa gàmm diir ba mu fa ne yëpp bi mu jógee foofu mu ñëw Daaru Salaam boobu léegi ba ni mu fi jógee sëñ Muntaxa nekk fi continuer ko comme nam ko daan defee muy gën di yokk ndax ca ndorte la mbooloo mu néew la woon waaw ndax loo xam ne ci kër lañ ko daan defee waaye fi mu ne ñu koy defee ci bayaal ba dem na ba xajatu ci dëkk bi kon loolu sant yàlla la niñ koy sëñ bi nag ci boppam na nga xam ne ñi ko fi jiitoon di baayam ak magam ja Cheikh Mouhamadoul Mountakha lañ ko daan defee lu mu ci yokkute wàññiwut ko la nga xam ne moom la fekkoon da ko gën a yokk rek waaye mu dara lu mu ci wàññi waaw mooy bu xëyee rek ñu jublu ci rek jublu ci suñ xel suñ kàttan suñ xam-xam suñ mën-mën suñ cofeel suñ lépp ñu def ko ci bis bi xam ne moom rek lañ am lépp lu ñu xam rek bis bi moo ñu ko gënal lépp lu ñu mën a dajale ci àddina bis bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu la ne ci la ay rakam ne ci la njaboot gi yëpp ci lañ ne bañ xëyee ba léegi ñun ci loolu kërti rek waaw te yonent bi rek moo tax waaw su ko defee buñ demee ba nga xam ne ngoon gi yegg nañ ci ñëpp reer ba dallu ñu dajee ci bayaal ba su ko defee ñu jàng téereb sëñ bi barab yi nga séeré bi yonent bi rek la yàlla la ciy tagg yonent bi la ciy tagg ay ñaan la ciy def ñu am na téere boo xam ne it yonent bi rek a tax mu taalif ko turi yonent bi rek ni mu taalifee turi yàlla yi li mu ci taalifee noonu la taalifee ci turi yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee yooyu yëpp dañ ko fa jàng yukki ko fa ñu mosit ci loo xam ne baax la woon ci sëñ Omar Ndaw muy hadisu Jaabir bi nga xam ne daan na ko jàng ci jamonoom bala ñooy def dara dañ ko jàng barkeloo ko soo ko nag dugg ci téere bi ki nga xam ne moo yore gàmmu gi di rakkam Seydi Habib moom moo ci waxtaan su sëñ gannaaw boo xamee ne sëñ bi hubbi na gàmmu gi suñu xëyee ba bër setit fekk jàng ne loolu liñ cee joxe moom joxe woon nañ ko demoon nañ ba rajo Walfadjri ci télé ba ak ci rajo bi yëpp ñu déclaré wane ne ñun gis nañ weer wi samedi te gàmm comme fukki fan ak ñaar la boo ko gisee samedi yaakaar na àllarba nga war a gàmm bu àllarba bi delsee loolu moo waral ñu gàmm waaye du bëgg wuute déedéet loolu du suñ mbir ndax yaakaar naa wuute bi bu amee rek li ma wax rek mooy ci commission bi la commission bi ñoom lu bëri fii nii ci këri diini yi ñoom ñoo ko yàq ndax dañuy jaxase loolu moom bu ko kenn dagg moom li may wax nii dañuy jaxase ndax dëkk bu mel ni Daaru Salaam war nañoo mën a am membre ci commission bi suñ ko amut it war nañoo mën a am seen numéro téléphone ba buñ jotee weer wi rek buñ ko waxee buñ ko gisee rek mu mën a yegg si ñoom waaye ñoom jéemuñ fee jokkoo kenn jéemuñoo xam fi kenn jéemuñ fee wax ak kenn ñun nag fuñ ne weeri feeñee na ñu dégg ko te gisuñ ko rek dañ leen ci fekk si waaye nag bii ñoo ko gisal suñ bopp samedi Saalum ñi ko fi gis bëri nañ yaatu na lool comme nag gàmm lañ wax te bisab guddi fukk ak ñaar lañ koy def xam nga sañ-sañ gis weeru samedi da ko def beneen bis loolu moom amut sañ-sañ waaye buy wuute yi tamit wuute erreur la waaye yëpp commission bi lañ koy yen waaw loolu moom seen responsabilité tey mën nañu wax ne ci ñoom la rek sëñ Omar Ndaw ku ne xam na ko Sénégal lu mu fi kenn ku fi ñëwut sa baay ñëw na fi wala sa maam ñëw na fi wala sa mbokk ñëw na fi ku la jege lool te ñëw ba ñu daan ñëw ci jamonoom ba léegi ñu ngi ñëw bu yokkutit wàññeeku ba léegi kenn ku ne yaa ngi fi ñëw yéen fee ñëw heure bu ne nag kon dara wuppul leen fi waaye nag dangay gis sax am ñoo dañu communiquer sax duñ tudd sax Daaru Salaam maanaam loolu nag dafa yàgg ca jamono sëñ Omar Ndaw la sëñ Omar Ndaw jamonoom bi nga xamee ne mbiram mu ngi génn bees am na ñoo xam dañ daan laajte naan kooku sax fu mu jëlee kan mooy sëriñam dañ ko daan wax waaye fi mu ne ñëpp xam nañ koy sëriñam ñëpp xam nañ koy sëriñam lu tumaranke woon la maanaam gis koo xam ne ni dafay joxe tarixa bi te askano ci genn kër ci këru daar Sénégal yi dafa tumaranke woon ci Sénégal te koo xam ne ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu ñëpp seen doom laay maaset wala seeni sët loolu moo tumaranke woon ci ñoom ba ñu koy laajte
tumaranke googu nag ñoom ñoo koy doxal rek doxalin lu tumaranke waaye sëñ Omar nag tumaranke wu kër gi tumaranke wu waaw ñun nag téye nañ ñëpp ci suñuy loxo téye nañ ñëpp ci suñuy xol yéeg nañ ñëpp normal nañ ñëpp sëñ bi danaan wax ne ku la mat sëriñ nga ne ko sëñ bi du tere sa sëriñ de sa sëriñ ku la mat bàyyi nga ne ko bàyyi du tere sa bàyyi de sa bàyyi ñu doon sikki sàkk moo waral ma dem Walfadjri ndax ñun mosuñoo communiquer gàmmu bu jotaan ku ne xam ne ne Daaru Salaam bisu gàmmu laay gàmmu mosuñu communiquer gàmmu mais bi nga xamee ne wax ji bëri na ñuy téléphoné naan kañ la àllarba la wala alxames ci la ñu am ndigal nag ci sëriñ bi mu wax rakkam sëñ Habib ne ko na nga def communiqué wane ne gis nañ weeru kon defal communiqué comme mu ngi am wuute te sañu ñooy def ko beneen bis bu dul bis boobu defal communiqué mu def communiqué rajo Kaolack ak rajo Ngand rajo yi fi ne yëpp ci Saalum moom sëñ Habib moo ma woo ne ma fexeel mu siiw ma dem Walfadjri ñu def ko communiqué ci rajo bi ak ci télé bi maam Babou Gueye moo ko fay maam Babou Gueye xam ngeen yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko moom moo ko fay pour rek mu siiw lënt bi dëñ waaye lënt bi ku ne xam ne dëñ na ku fi ñëw tey xam nga ne lënt bi dëñ na dëkk bi li fi wàcc tey mosu fi wàcc voilà li ci kër docteur dénkaane rek lañ ci taxawee waaw képp ku ko mën na nga takk masque képp ku ko mën na nga maye distance képp ku ko mën na nga bañ a joxe loxo taxawaay boobu la ci sëñ bi am moom la digal ñëpp ndax feebar dañ koy moytu feebar bi ku ne xam na ni lu am la waaw loo xam ne daay wàllaate te am da nga koy moytu te itamit balaay nit lekk wala ngay laal dara wala nga dellu sa dal na nga raxas sa loxo yi ba mu set boo génnee boo ñëwee sa dal raxasal ba mu set waaw loolu moom dénkaane woon na ko waxoon na ko te it ñuy ñaan ku fi ñëw itamit bëgg nañ boo siyaaree sëñ bi nga toog nële xaw koy daanu tuuti bu la ñaanalee nga jóg dem doy na ci sëkk parce que jamono bi dafa xat ku ne xam ne ne am na loo xam ne mu ngi daw ci biir réew mi muy feebar bi kenn ñimuwu ko ku koy waaw li leen di dénk rek ñu pour ñu yóbbuloo ko mooy loo xam ne dana leen jëriñ te du leen lor bi si njëkk mooy ragal yàlla taxaw ci siraatul mustaqim bëgg jullit ñëpp waaw loolu daal lañ bëgg ci ñoom sëñ Omar nag loolu la bëggoon ci taalibe bi jub waaw jub tegee siraatal mustaqim bëgg ñëpp nag amul xaajale amul seenale ndax moom da daan wax ne ñëpp sama njaboot lañ kuy julli rek sa baay laa kuy mbindeef doonaa dara ci yow kooku kon njaboote na ñëpp kon nag ku bokk ci moom melokaan woo moom nga xamee war a amee li ñu dénk taaliba fu ñu mënta ne moo xam ci kanam sëñ bi la moo xam ci Daaru Salaam la moo xam fu mu mënta ne ci àddina rek nañ amee yar xam teggin te xam ne amul kenn ku mën a hegg ci yàlla am wusool te xamoo ëddëb teggin rek mooy may hegg ci yàlla loo bëgg sëriñ ak siikar bu mu la mënta jox boo amul teggin doo dem boo jubut doo dem waaw boo tegewut ci ndigali doo dem kon nag nañ góorgóorlu taxaw ci loolu bu baax a baax fu ñu mënta ne rek nañ yóbbaale suñ melokaan woo xam ne moom la suñ sëriñ waxoon ne nañ ko melokaane waaw ndax loolu mooy meloo saalik mooy lan mooy ki xam ne soobu na yoonu tasawuf mooy imtisaal wal ijtinaab imtisaal mooy lépp lu la yàlla digal nga di ko def ijtinaab mooy lépp lu ne tere nga ba ko nga def ko ci zaahir def ko ci baatin loolu rek mooy tasawuf du leneen waaw mooy nga ragal yàlla ci biit ragal ko ci biti di def ay ndénkaaneem ci biit ak ci biti di bàyyi ay tëram ci biit ak ci biti loolu mooy tasawuf noonu la bëgg ñëpp melukaanoo surtout ñi nga xam ne nii ñoo xaju ci moom di ay taalibeem ñu lay ndokkal ci bisu mawlidu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Seydi El Hadji Mandoum moo ñu waxoon ne wa kullu man jadda lil mawludi yuxsimu fa fawsuhu bi nabi xayru mukatami tax na ñu bàyyi suñu hitte bàyyi suñu xaajo bàyyi suñu soxla yëpp dajee fii si Daaru Salaam dëkk Maulana Seydi El Hadji Mandoum ngir màggal rasulullahi bi si juddoom loolu ñu ngi siy ndokkeel mboolem taalibe El Hadji Mandoum fu ngeen mën a ne suñu xel a ngi leen di daj ñu ngeen di ndokkeel di leen siyaara di leen ñaanal jàmm xam nañ ne fu ngeen mën a ne seen xel yi ñu ngi Daaru Salaam waaye ñu ne yéen a ko bokk ndax fu ngeen mën a ne seen xel yaa ngi fi te li ëpp si yéen seen loxo dikki na ngir mbiram gàmm gi kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura ak xéwal yu yokk fu ngeen mën a ne
den siyaaro boo xam ne yàlla moo ko nommé rasulullahi signé xalifam waxoon dane rabbi min afraadi ummati ahlil xilaafaati yaa waarisu ya allah Seydi Ma Ndaw mu ne yàlla moom lim na ko ci benn xeet wi waaye yàlla lim na ko it ci xalifa yi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam koo xam ne dem nga ba mën a nekk xalifam jaxasoo nga ak moom xemul foofu waaye nee na yàlla wasagal na ko cofeel gi mu am ci rasulullahi dem na ba sabab boromam subhanahu wa taala defal ko tawfiq di ko man di wan rasulullahi fi kulli haalin wa waxtin fi kulli laxsatin min al laxsaati juróom fukkaat tàggoowut ak moom biñ ko laajee daf ne cofeel rek moo ko indi ndax iskullu waamiqin yuhibu iltiqaa maa hibbihi mukassirin tamaluqaa loolu nag moo indi rasaqana allahu mulaqaatu nabi bi joodi wa fadlihi mustawhibi kon diggante ma rasulullah cofeel la nit ki nag loo bëgg mu jaral la moo taxoon Seydina Mamad jaral ko lu ne bi mu feeñee jamono 1901 ba niñ koy noppee gis 1977 léppam rasulullah la nee na dundam yëpp jox na ko rasulullah soo demee si téeréem bële muy yawaaqitu faraydu da nga dégg mën a wàcc bi nii faaniyan fil hibbi murtaqiban bi wasfi hilmika yaaxlim yàlla nang ma tànn ma jeex takk ci rasulullah bu ma dese dara kon moom desewu dara bam de ndaw ba ni muy màggat moog rasulullah diinam ji ci la ne sunnam ji ci la ne mosul koy teggi ndax waxoon na ne du def lu wuteeg sunna Seydi Alaaji Ma Ndaw kon ko moom lépp rasulullah la li ci gën a saayire mooy boo jëlee njabootam yàlla bant yi ko may ñu nekk ay góor ñëpp rasulullahi la leen tuddee ñi ko yàlla may ñu ay jigéen soxna rasulullahi la leen tuddee ak doomi rasulullahi yi nga xam ne ay jigéen lañ dëgg loolu mooy jeex si nit ki wolof yi dañuy wax ne koo fonk naw ko rek ngay tuddee sa doom moom nag yàlla dogal na rasulullahi la fonkoon moom la nawoon dundam yëpp rasulullahi la moo tax mu xam si lu si kenn xamut mooy yàlla may na ko juróom fukki at fi kulli haalin wa waxtin mu ngi gis rasulullahi sallallahu alayhi ak bëtam bi te nee na bu yowmal xiyaamee diggante moom kenn du si jaar kon diggante moo rasulullahi loolu la cofeel googu nag moo sabab mu am xam-xam bu wér xam ne màggal juddug rasulullahi dafa war màggal juddug rasulullahi dafa war moo taxoon mu ci daan def hitteem lépp lu man dana ko ci def lu mënut dana ko jéem ngir bis bi rafet te lépp lu mu ci daan def dafa daan wax ne yàlla rek moo tax mu koy def daray puukari newut ci lépp yàlla la sunna la koy teg comme ni nga ko gisee fii waxtu wa jot sëriñ bi mu ngi jëm si jàkk ji ñëpp topp ko loolu mooy màggal rasulullahi dëgg lim indi muy diine islam da nga caay ne bu baax a baax doo ko rax ak dara booba ngay mën a màggal bis bi dëgg gis nga li xew Daaru Salaam loolu ma fa cofeelam ci rasulullahi mooy feeñ bi bisu tey mooy Seydi Alaaji Ma Ndaw moo tax mu sos gàmmu bi mu feeñee jamono ban ni muy noppee gis baayam laxas dem jàngi jaamal am fa juróomi at dajale mboolem xeetu xam-xam yi si juróomi at yooyu ba laajteetu dara ci la dem ñibbi nag ca dëkkam maamam Ngambi am fa juróomi at xan mu njëkkam gàmmuwut xan ma ca topp la gàmmu kon 1930 nga koy noté béy la rayoon kenn si soxna yi nga xam ne soxnay nijaayam yi moo ko joxoon béy wu xonq waxul kenn day gàmmu moom la ray rek ngir màggale ko juddu rasulullahi guddi gi si njaayaan la toog moom si cofeelam si yonent bi la doon wane moom mooy wëy xamsiya taalibe yi di ko aw biñ paree moom moo doon firi di leen wax borom xamsiya li mu wax si téere bi pour seen cofeel gën a yokk rasulullahi yàlla di dem si mbaaxam gi ak yërmaandem gi ba borom xamsiya lam xamoon ba koy wax si rasulullahi yàlla may ko may gu gën a rëy loolu ci mayam rek moom subhanahu wa taala jox ko xam-xam bu rëy ci asmaa muhammadiya mu liggéey téere boo xam ne ci yonent bi laay wax te baalut ko dara mu tuddee ko luxlu almaknun fi sadaf téere boobu ñun moom la ñuy gàmmoo yàlla si mbaaxam gi may ko beneen téere boo xam ne xolla maaw yu njëkk ya xaarif yu njëkk ya xutbu yu njëkk ya mboolem nit ñu baax ñi nga xam ne xam nañ cër si yàlla bëggoon nañ ko yàlla xëñ leen ko jox ko Mawlana Seydi Alaaji Ma Ndaw muy asmaa laay husna mu liggéey ci loo xam ne gisaguñ ko si liggéey lu ko njëkk dégguñ ko si liggéey lu tolloog moom gisaguñ ko liggéey gannaaw bi mu demee mu yawaqit faraid moom itam mën naay gàmm ndax wax na si yonente bi lu nekk mu jigi nag mu bàyyi téere bale jël nag dañuy wax ne nag booy waaliyaan sa dëkk moo tëggut ñun nag suñ dëkk moo tëgg moo tax lim bind ci lay xem te ku ci xem wax lu doy sëkk ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moo ko gënoon a xam ñëpp noonu na xam ne yàlla ni ko borom xam-xam yi xamee mooy gëm gu te réeree ko jëmm jëla sanam ma xam na rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu xamee ndayam ak baayam moo ndayam dund nañ juróom-ñetti at wala fukki at mook baayam ñaar fukki at di ñeent ñooñu boo nekkee ñoom xanaa da nga leen xam
nee na ni mu xamee rasulullaay moo raw ñooñu tarbiya gi ni mu demee woon mooy bu nee di amaan bañ ji ba yëpp a ñor mooy ne ci àll bi di dàq picc yi ndekete sabu picc yooyu ci la ko sëñ bi di xamalee ismulaay lax sam jox ko ndigal mu defar fa dalt ju mag ci biir tool yi fa laay yéeg naan haa picc yi sab sëñ man ndaw benn bis la dem ci àll bi yéeg ci kaw dalt ji fekk ko muy toog fa la ko def lam dox am picc sab mu wax ko ci picc mi lim sab ne ko lii mooy ismulaay lax sam ci picc mu sab lañ ko xamalee moom ci àll bi loolu taxul mu bako benn bi sëñ Modou Diouf su ñaan ci tool yi ba guddi picc yu tëdd muy ñëw ñamu sëñ bi du ko ñemee lekk ngir wekk ko mu ngi naan lekkee kër suñ maam Mamad Ndiaye doomu Ndiaye si dalaaji bam daw la ndax njow xàcc moo wujur te njow xàcc moo Assirou Ndiaye ñoo bokk benn baay seetlu nga li ma la këram la daan lekkee nee na bi mu dàqee picc yi ba timis muy ñëw si yoon wi di xalaat mu ne borom daaroo nga Medina di waxtaan nit ñi di dégg man maa ngi ci àll bi di yuuxu ndax man du ma perte bi mu ñëwee si néeg sëñ Mamad Ndiaye ñu jox ko këll bi mu yaañ sëriñ bi woolu ko te mosul ko yoo heure yooyu mu ñëw mu ne ko Modou Diouf yow way nga yàqule xelante woon maag yow duñ bokk réew muñ ne ma xamal la yàlla xamal la rasulullah way nga yàqule loolu ca tool yàlla ko waxale bawut ko di ko defar ba am na bis sëñ Modou Diouf ne si kaw dàtt ji di yuuxu picc yi ba si kanam mu gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëw yéeg ci kaw dàtt ji tëdd ci luppam bi surtout Seydi El Hadji Malick ñëw si tool yi fekk leen fa ñetteel leen sëñ Modou Diouf àggoon na foofu ci yàlla lépp si barkeeb sëriñam ak xitteem te ñim defar ñu mel ne sëñ Modou Diouf kenn mënu koy lim dama la ko si seppil rek waaye koo mën a tudd taalibe El Hadji Ndaw la moo ko xemam dégg ko sàkku dajeeg moom fekk sëñ bi nekk ku nooy ku laa biir ku mën a dimbale bu ko melee loolu dañuy wax laa xarwa géej gi am na ndox sawir la naa xayra awlaadin bilaa xamin borom daaru njëkk muy xam njaboot gu mu xam nii wala njëkk njabootam gi di màgg la wax ak boromam xayra awlaadin waxti nii xayra awlaadin tuwarisum maj da kitaabika seetal ji wax su amee doom ju mel ni du ñëwem moom ku koy déglu da nga bëgg Seydi El Hadji Ndaw da nga ko jox cër da nga nangu muy kenn sa xol bi ndax léppam Seydi El Hadji Ndaw la booyee boppam taalibe nee na moom si jamono Seydi El Hadji Ndaw la ko sëñ bi noonu ko nekkal sama taalibe moo gën a wóor ñun taalibe li ñu see déggee mooy nañ fexe nekk taalibe Seydi El Hadji Ndaw gannaaw doomam la wax ne ko nekkal sama taalibe ndax moo gën a wóor waaye boo xamee boo gisee mayam xam ne nekk taalibe El Hadji Ndaw nekk moom njëgg la koom la xiwal la nday mënu koy sëy bàyyi mënu koy ñaan gor suñu jaay janul ko xaas ak sens jërëjëf waaw jërëjëf tàggoo bi mooy kontaan ak mbégte di ñaan yàlla songo borom subhanahu wa taala mu doolu ñu cofeel ci Seydi El Hadji Ndaw yal ñu yàlla wuli it ñu nangoo koy liggéeyal ndax ñu texe tey texe ëllëg maa ngi nuyu mboolem taalibe El Hadji Ndaw foo ne si bisu gàmmu gi ñu ngi fii si hadaram bi fii la daan toog di gàmmu sol weeram yi leer gi di génnee si bët yi ñëpp di ko gis muy wax si yonent bi loo xam ne soo fi bayee ko dootoo ko dégg ba nga ñëwaat fi loolu fu taalibeem ne nang ko ba xel yàlla jox na la sëriñ boo xam ne xalifa rasulullahi la juróom fukki at yàlla jox na la sëriñ boo xam ne daay gis rasulullahi juróom fukki at lum ne rasulullahi moo ko seen neloo lum ba rasulullahi moo ko baloo moom rek laay roy kon taalibeem yi nañ xam ki leen yàlla jox ñu gën a ñaax suñ bopp gën a futteeku nangoo koy liggéeyal loolu rek moo am njëriñ asalaamaaleykum wa rahmatulah. ala al-imran ala al-alamin waxtaara minu xarab wa minu quraysan wa minu bani xaasim wa minu abibo muhammadan sayyidil mursalin fa huwa sallallahu alayhi wa sallam safwatul mustafayni ahyaar wa nuxbatu nuqab wal xiyaarul xiyaar sallallahu alayhi salaatan kaamilatan daahimatan wa baxdu mbokki julit yi Mouhamadul Mujtaba ibnu xalifa Cheikh Mamadou Bassir Omar Ndaw gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoo leen di ndeyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi sunu borom tànn nuyoo boobu jox ko xeet bi nga xam ne moom la gën a ci xeetee muy xumutu Muhammad nuyoo bu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yar ndax moo wax ne wa rabbi abdaka yaa rahmaanu shahada bin bi yadihi bik ci loxol yonent bi la yaroo jaxasoo yonent bi teel a ànd yonent bi xam teel koy wan ne ko man maay Muhammad mu teel a ràññee teel a xam teel a xàmmee mu xam yonent bi léppam jeex ci yonent bi xam yàlla xam yonent bi foofu la xam yem ndax danaan wax ne xam naa yàlla man Sidi El Hadji Omar Ndaw ni ko borom xam-xam yi xamee waaye ma gëm te réere xam naa ko xam goo xam ne su nekkoon dañ koy nataal ñu ne mu nga nële xaarif yi yëpp amee fet su ñëwee dóor waxuma ne kenn du jam waaye man su ma dóoree bopp lay toj la ngay dóor di toj bopp ba xam nga fu mu toll Seydi El Hadji Omar Ndaw moomu nga laaj ci diggante moo yonente bi ba mu yoree ay nag jiital leen ci la dajeeg Sidna Muhammad mu ñaan yonente bi si boppam ñaan ko meew mu ne ko bëccëg mënuñ cee maye meew baal ba nayi jof wax nañ ne ba nayi jof see yonente bi feeñuwaat na ko mu ratta jox ko mu naan kon ku teel a gisee yonente bi te wax na ne keroog ba ma gisee yonente bi ci saaw ak ndaama ga laa gëj a tàqalu yonente bi ba keroog ma nga xamante ni maam laay gëj a tàqalu yonente bi ba yomal xiyam ndax moo wane rasaqana allahu mulaqaata nabi bi joodihi wa fadlihi mustahwi bi fi kulli laxsati min a laxsaati kullu xalaati min a xalaat nee na yàlla moomu wasagal ma dajeg yonente bi man Sidi El Hadji Omar Ndaw bi joodihi loolu mu ngi amee ci tabak yàlla gi mu ngi amee ci mbaax ak yàlla gi mu ngi amee ci yërmaane waaye du sama mbaax du sama njub ci mbaax ak yàlla gi rek la maa ngi ba ma dajeeg moom nag maa ngi ko daan gisee ca dajeega fi kulli laxsatin fu ma xool rek yonente bi laay gis fi kulli laxsatin min al laxsaat génnee ko bu ma génnee ko rek yonente bi laay gis wa kullu alaati min al xalaat fu mu mën a ne xaal bu mu mën a ne rek yonente bi laay gis loolu la nekkoon yonente sallallahu alayhi wasallam xam ko lool bind ci loo xam ne nag soo doon dem ci penku bi di dem ci sow bi wala ndeyjoor càmmooy kaw ak suuf lim def ci yonente bi moom Sidi El Hadji Omar mënoo koo gis ku ko def ci naasut bi yi nga téeréem bi ñoo la lul ma ko noonu tënk na lépp a yonente bi la ko dagg ca leer ga ba ko yàlla xamalu gut ba fi ñuy robe yonente bi tënk na ko ci la lul ma ko noonu xam naa nag soo waxee loolu ñu bëri loolu dañ leen jaaxal waaye soo liiree téere siire yi lu bari da nga xam ne Sidi El Hadji Omar kenn du moom ndax lii ñuy def tey màggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax naa la lu demee noonu ci suba yàlla sunu borom moo ko njëkk a màggal inna allaha wal malaikatu yursuluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman wax naa la képp ko am xam-xam jàng wala nga mos tuuti ci grammaire xam nga lan mooy salloo jamoo mu sakri salim la julli leen kon mbooloo koy def salloo mbooloo la kon nag ñi nga xam ne dañuy wax ne bidaa la la ñuy dàq ci bidaa ga mbooloo la waaye dàquñ ci bidaa ga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam màggal ko dégg nga maam bidaa la loolu kenn dàqul ko mbooloo mi dinaa la wax li ko andi ndax ñoom Ahmadou loolu moo gën a tax sax ñu bi maanaam ma toog ak ñoom fii am na lu ma la ci leeraloon ci suba wax naa la ne la yàlla moo ne man yàlla julli naa ci yonent bi man la wax ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi yéen ñi nga xam ne yéen ay nit ak jinne ak lépp lu ma bindi salloo julli leen salloo googu lañu loolu soo demee ci grammaire waaw googu jamoo mu sakri salim la waaw lay rafaaye yaa lay jëree yaa lay nasabee jamoo mu sakri salim boobu nag mbooloo lay doo du doo kenn kon màggal yonent salaay sallam li jaadu yàlla subhaanahu wa taala ci alquran lim indee foofa soo xoolee aaya bi màggal yonent salaay sallam mbooloo koy def yonent bi dañ ko war a màggal mënoo màggal ku ëpp yonent bi Seydi El Hadji Omar mooy kullul makaarimi min siwaaka aariyatun xamal muhiru fa anta malikul saxni daf ne kullul makaarimi bépp tiraanga bépp daraja bépp koom-koom kooku gisee rek moomu ko da koo ab ñu ne ko koy aale mu ne xamal muhiru daal aji aala ji fa anta yow la yonent bi maaliku saxni yaa ma mbiri te ñu baqal benn mbir innal wara kullaha li saatihi xuliqat wa saatuhu wujidat li saatin max naani akrim bi man xuliqa roohu li yax fasoo mouhamadou xaalimu diini wa ixsaani lu ne wax nañu ko ci yonent bi salaay salaam moom Sidi El Hadji Omar Ndaw waxam yëpp muxtasar la xam nga tey yonent bi wax na ci màggal ko saaba yi laaj nañ ko lu waral altine nga gëm ko di ko war yonent bi ne altine dégg nga bisu altine zalika yawmi fihi zalika yawmi fihi bis la boo xam ne xam nga dafa wax ci gannaaw ne kuntu uli daf ne xulitu juddee fi naa zalika yawmu fihi soo demee ci muxtaaru hadis li may wax da nga ko fa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne saaba yi bañ ko laajee lu tax nga gëm altine mu ne ci laa juddu lu tax nga gëm guddee altine mu ne xaru fajaga laa juddu moom yonent sallallahu alayhi wasallam saaba yi Abou Bakrin wax na ci wax naa la ci Abou Bakri wax Seydina Omar wax ci Seydina Ousmane wax ca Seydina Ali wax ci
mboolem ñi nga xamante ni ñoo yore masa bi ku nekk wax na ci waaye comme niñ koy màggalee ki ko njëkk a def mooy maliku mu safar zaibu irbil ñu koy wax abo sayid moo njëkk a dajale nit ñi di màggal yonent salaay salaam nam dajale woon nit ñi di màggal mooy dafa jëndoon lu mat téeméeri junne gëlëm am na ñu wax loolu am na ñu ne junne gëlëm la ak junne nag ak téeméeri junne ci ay gàtt ak ay ganaar ak ay fas ndax boobu moom masab yëpp la oon te am na masab yoo xam ne dañ daganal ganaar dañ daganal mbaam dañ daganal fas am na masab yoo xam ne dañ daganal fas lu mel ni imaamu Saafiya yooyu yëpp rey na ko ci xeetu naan waaye gars yi ñu ne mënuñ koy lim ngir tiraanga gu toll noonu te képp koo xam ne toog nga ci tànt bi kenn ku ne fekk na la fa nga toog mu yëkkati ci exemple lu mat 100 000 francs jox la ko ngir màgg yonent bi kon su ko defee màggal yonent bi duhut bidaa su ñuy wax bidaa nit ñi dañ war a ràññee bidaa bu ñu rafetal ak bidaa bu ñaawal màggal yonent bi mënta ñaaw bidaa juróom la xaaji bidaa yi juróom la dafa am bidaa boo xam ne moom lañ tuddee dafa war am bu dagan am boo xam ne dañ koo sopp am buñ sip am bidaa boo xamante ni dafa am boo xam ne dafa haram dafa am boo xam ne dafa haram fi ni nii yonent bi salaay salaam màggal ko mënta haram màggal ko mënuñ koy sip du luñ sopp dafa war ci nit ni la julli waree ak leneen Seydi Hadji Malick Ndao nee na ki nga bëgg rek nga mën a màggal waajibatun faddul halal xayaani wa subdatul iman wa subdatul islami mal iman yonent salaay salaam bëgg ko dafa war ki nga bëgg rek ngay màggal kon lii ñuy def bu nekkee ne bidaa la ci dajale nit ñi bidaa xasinatu la bidaa bu rafet la bu taaru la waaye nag yonent bi def na ko yàlla def ko defloo ko malaaka yi defloo ko jullit ñi dégg nga saaba yi def ko képp ku yàlla bindi màggal na ko keroog bu mooy juddu moom yonent salaay salaam picc yi ci boppam picc bu ne yaa ngeen naaw ci tàgg bi gën a dem ci beneen tàgg bële di defal sa morom di ko dégg nga di savante moom xamal ko ne ko yonent bi juddu na coko yi ñu ngi koy def coko bii mu ngi dem ci coko bii savante moom ne ko yonent bi juddu na atta kanaara yi atta ganaar yi kenn ku nekk ci ñoom mu ngi dem da présenté na yonent bi juddu na xar yi ñu ngi def loolu su ko defee bukki ya ak tilli ya ak gaynde ya bayee koo fii ak bukki ya tilli ya ak gaynde ya bayee koo sow ñoom ñëpp ñu ngi daje ci digg bi kenn ku ne da saafante sa morom di wax ne yonent salaay salaam juddu na su ko defee wax nañ ne kero bépp xërëm goo xam ne newoon nga ci suuf atta kaabatu mu saraf xërëm ya fa ne yëpp daanuñ ci suuf kero bis bii nga xam ne yonent bi ci la juddu salaay salaam su ko defee it wax nañ ne kero képp koo xam ne buur nga woon ci suuf nga fekk sa bopp da nga yeew rek ci sa bopp ci suuf lal bee tëdd sa kaw waaye tëddutoo ci kaw lal kero ba yonent bi juddoo kon nguur amatut benn nguur amatut lépp effacé wu na ki ko effacé nag mooy Seydina Muhammad mooy ki nga xam ne mooy effacé kéeféer yi mooy maayil kufri sallallahu alayhi wa sallam kooku la ñuy màggal sëñ bi daay wax ne sëñ Basiru taata Hadji Malick Ndao moo waxoon ne xam naa yàlla ni ma xamee xam naa yàlla ni ko borom xam-xam yi xamee ma gëm yàlla te réeré ko xam yonente bi ni ma xamee sama ndey ak sama baay wala ma gën a xam yonente bi sama ndey ak sama baay te Seydi Hadji Malick Ndao borom fatu la dajet Seydi Hadji Malick Ndao fatu yi mu dajet su newoon ne màggal yonente dafa am benn ayib Seydi Hadji Malick Ndao du ko def ndax nee na sama ñaari tànk yi maa ngi ko teg ci àla siraatu mustaqim nekk naa nit koo xam ne su benn bi yëkkati ko beneen bi di yëkkatu kënu tàkku aras kooku mbiram du caaxaan mu toog ci maqaama fardaanitu kubra toog ci lu mat fanweeri at ak juróom ñaar benn wëliwu ci kaw suuf mënoo dox ku toogee noonu ci maqaama mi nga xam ne ci la toogoon kooku du def caaxaan du wax caaxaan yàlla may ko nag téere boo xamante ni moo xëlam borom xam-xam yëpp mu def ko ci asmaawulaay wa sifaati ku ne am na lu la yàlla may waaye mu def ci loo xam ne baa dina bi tas dootul xamati kooku xam nga du def yi fi caaxaan moom xam na lan mooy njëriñu gàmm daka daan jaral muy leb di jox njabootam di leb di jox dundu pour ñi nga xam ne ñu ngi ñëw gan yi nga xam ne ñu ngi ñëw su ko defaan guddi gi daf ko fonkoon su jotaan su manee su mënut day génn ci biir nit ñi bëggal leen naa leen Abdoulaye laak Habibulaay laak dégg nga de Isbulaay laak tuwaar kàlla topp turu yonent bi su ko defee mu wax leen yonent salaay sallam leer ga ba ci juddu ga ànd ak ñoom ci ëmb ga toflante ak ñoom ba nit ñi bëgg mu duggaat nee na keroog nee na yonent salaay sallam Seydi Hadji Malick Ndao moo wax dama dégg man ci sama baay Seydi Basir barki démb am ñu koy siyaare mu ne sama baay de waxoon na ma Seydi Hadji Malick Ndao nee na guddi la goo xam ne ku teewu ci guddi gi keroog suur ba montal nañ la lu mat ñaar téeméeri maqaama yu bokkut ñu jox la ko yow boo ko yëgee boo ko yëgut ku teew rek ci guddi gi ñooy màggal yonent salaay salaam Alaaji Malick Ndao xamoon na lii njëriñu màggal yonent bi loolu moom kenn réeréewul ko Alaaji Malick Ndao nekkoon na nit koo xam ne lu duur sunna lu duur loo xam ne tegewut ci yoon waxut ci dara kenn déggul ko ci loolu kon nag moom su demee moom Seydi Hadji Malick Ndao bëggam bis bi mu jaral ko leb jaral ko lu ne
courant amutoon sondeel amutoon waaye jaral na ko mu dem luyee ponkulu lamp boo xam ne xalalam la koy fay te bu gàmmu gi passé la koy taalibe yi jox ca laay fay loola la mooy lay njaboot ga xotti bu gàmmu gi passé ca laay la koy taalibe yi jox ca la koy fay ngir màggal yonente bi danaan wax ne bu leen reer tëdd Seydi Alaaji Basiru nee na ma am na benn gàmm asamaan si dañ xaar ba boori timis nag mu rëdd da taw ñëpp dugg si néeg mu ne taw boo xam ne mu ne mu génn ne Alaaji Mor Faar mu ne ko yéebaaneel waxal nit ñi ñu génn du sukar bàyyi see ndax yonente salaay salaam taw bi yërmaane la ñëpp génn ak seen yére yi seen jos neer yaag la ca xaaj ñu tooy xap da xuus ca ndox ma loolu Seydi Alaaji Mor waxoon na ko tooy xap waxtu jot mu génnee néegam jëm ca jàkka ja asamaan si di jóore ci koom Seydi ba ñuy digle mooy lii sëriñ bi digle waaye xam nga dafa am loo xam ne soo ko xasee gis loolu ci islam soo delloo gannaaw rek yow ngëbatoo islam ñeneen ña nga xamante ni bi maanaa ñoom lañ gis nga topp yow boobaa ñooy nga jàpp ñun weer yi dañ koo gis samedi te it nag kon guddeeg fukk ak ñaar ya ci juddu yonente bi tay la ci ñun keneen nag ku gis feneen nag yaa xam te weer yi xam nga ne képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak moom keroog dimanche xam nga ne samedi la feeñ waaye loolu nag ñun duñ ci wax leen ci kenn ñun gis nañ ñu ngi màggal yonente bi yal nañ dajeeg moom loolu laa lañ bëgg su ko defee lu yéeme la nag xanaa xamoo ne lolli ci la yonente bi judd lolli jamono lolli ci la yonente bi judd yonente bi dafa judd fekk gett yi meññi xàll bi naat jamono bii la ci la yonente bi judd jamono lolli ci la yonente bi judd tey nag ñun ñu ngi màggal yonente bi gett yaa ngi naat dugub jaa ngi bëri mboq yi dama ko ñu yonente bi heure yi la juddoon sallallahu alayhi wa sallam kon gàmmu moom Seydi Basir moom nee na tant bi ku fi teew baal xam ne yaa yonente bi yéen a ko bokk te nee na gàmmu gi bokk na ci gàmmu gu ñu nangu ku ñàkk gàmmu si nag ah xanaa nga riiboo ci gannaaw gaa yi gàmmu si rek waaye baal xel ne daal gàmmoo ren gii bokk na ci gàmmu gu ñu nangu loolu wax nañu ko de. waaw kay ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne lépp lu yàlla di maye moom moo koy séddale moom rasulillah sallallahu alayhi wa sallam tey jii ñu ñëw fii ngir màggal Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam ànd ci ak daayratul ahlu mahabba nga xam ne sëriñ bi moo ko tuddee woon daayratul ahlu mahabba nga xam ne seen mébét ak seen yitt yëpp mooy tàntu Mawlaaye Cheikh Seydi Hadji Omar bi biñ ko ngëbee ak léegi nag toll na ci ay ati at waaye chaque année dinañ gën a taaral dinañ gën a jëmmal dinañ gën a yëkkati darajay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam donte yëkkati ko nag waaye dinañ ko gën a yëkkati ci niñ naan ko defee rek ak ni ko daan ahlu mahabba bi di defee te nga xam ne chaque année noonu la koy defee li nga xam ne moo jëm ci wàllu tàntu Mawlaaye Cheikh Seydi Hadji Omar bi nga gis tey ni mu ko def te defut ko ndax dara jaayut ci puukare du wanewu du lenn ngir màggal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam la màggal gii nag nga xam ne ñun waa Daaru Salaam ni lañ koy màggalee ndax li tax ñu koy màggal mooy ki ñu am mooy kan Mawlaaye Cheikh Seydi Hadji Omar ibnu Xali nga xam ne moo bindoon ne wa kullu man jadda lil mawludi yaxsimoo fa faw sawo bi nabbi na xayrin mun katami ñu ne ko Mawlaaye Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw màggal rasulullahi lan mooy njëriñam mu ne waxuma la sax njëriñal màggal ga de waaye koo xam ne sax daf na la fan mooy yoonu Daaru Salaam ñu ne ko fii la kooku rek rammam mu ngi ci loxoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxuma laak nag ku ca def dërëm wala ku ca def dërëm wala ku ca def ñaar dërëm ba rawatina ku ca def million nañ xam ne daal doyob rasulillahi rawanteewuñ ci lenn lu dul jëf kon nag nañ ko xamee noonu ñu nga xam ne ñun waa daayratul ahlu mahabba nga xam ne xamuñ ci lenn lu dul liggéey jaamu yàlla tey ñu taxawee comme nañ naan taxawee def comme nañ naan defee jamono neexut waaye xooluñ ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñun lu jamono naqari suñ cofel ci lay ëpp ci rasulullahi ñun lu jamono naqari keroog la ñuy gën a bëgg rasulullahi ñun lu jamono naqari keroog la ñuy dàq màggal muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax kay tey ku ñëw Daaru Salaam ji gis ni waa kër Alaaji Omar Ndaw mel rawatina waa daayratul ahlu mahabba sa xol dina sedd sa yaram dina daw da nga gën a bëgg da nga xam ne ñii de amuñu benn yitte di nga xam ne ñii de dara ñorul leen di nga xam ne ñii de benn bëgg-bëgg lañ am mooy màggal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam biñ ci néeg léegi ba koy suñu góor gi di def ci néegam ñax la daan ko defee ànd ak ay taalibe boobu amul dëkk wallaay laa si ba mooy màggal Moustapha amul dëkk boobu ci néegu ñax la daan ko màggalee tey mu dem ba yàlla terele ko lii
defal ko tantam bii mu jàkkaarloog jumaam ji nga xam ne defal ko lu dul màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam métti woon na waaye neex na moo tax nga xam ne liggéeyal yàlla rek am solo suñu waa ji nag daan na wax ne ci toog mooy secrétaire daayiratul ahlul mahabba moom gis ngeen tey ni daayira bi ñëwee jamono naqari na jamono neexut soppeeku na waaye dafa mel ni ñoom tey lañ gën a taxaw ngir màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waa daayiratul ahlul mahabba ci kër Mawlaay Cheikh Seydi Hadji Omar nga xool niñ def tant bii tey nga xam ne lenn ñorul leen amuñu benn yitte amuñu benn bëgg-bëgg lu dul màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xamuñu amuñu benn muraado lu dul tant Mawlaay Cheikh Seydi Hadji Omar tey ñu def ko nii tey te it wax dëgg doy des na te it li des ëpp ñii daal yal na leen fi yàlla ba gaaw leen ngeen abonné ci seen YouTube bi di TV KMBN ñu tuddee ko TV Khalifa Mouhamadou Bassirou Ndao ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ak yi xew ci biir réew mi ak ci bitim réew